askan wa féete ca cité barak yeewoo ab diis ak njàkkare gannaaw ba fa ab gaz explosé daal di jur ab làkk bu metti ba ñenn ci ñoom jot cee jëli ay gaañu yu doy waar ñile di ay dëkkandoo di ñu xamal naka la mbir mi demee. xam nga lu waral lakk bi de wax dëgg yàlla ndax dama dégg bruit bi rek ma daal di jóg ma ñëw waaye nag metti na ba fu metti am tey suñu xol neexul ndax juróomi nit lakk nañ ci lakk bi juróomi nit xale bu ndaw xale bu amagul sax 10 ans waaw ak benn xale bu ndaw bu sëy daaw rek nekk en état de grossesse loolu moo ñu gën a tiital moo ñu gën a triste ñun waa dëkk bi yëpp dañoo triste ñun ñëpp dañoo triste xale ak mag waaw ndax ci palanteer bi la jógee 3e étage mu daal di daanu moom mu nekk en état yaram bi yëpp tam dafa lakk yaayam diabétique la moom tam ginnaaw gi yëpp daa lakk ba ñor xale bi tam daa lakk ba ñor seen mag bu góor pantalon ni loola soloon yaram bi yëpp daa lakk. mais nee nañ gaz bi effectivement bi ñu trouvé gaz bi léegi gis nañ ne bouchon bi nga xamante ne foofu la bëgg gaz bi di monté wu moom moo dañ donc bi mu dañee kenn mënu ko téye ndax gaz la danger la boo ko bëggee téye sax boo moytuwulee te amoo pexe boo koy téye day daal di gën a indi beneen jéyee moo tax moom mi nga xamante ne moo kiyoon mu daal di daw génn boobu affolé na xamatul ci lan la nekk mu daal di daw génn yàlla dogoon ni ñuy ñëw wàllu si mais fekk na daal ñu bëri làkk nañ ci. Mamadou di kenn ci famille Sow jaaxle lool ci bile situation. kër gi yëpp a lakk mu ngi ni dara desu fa dara génn fa lépp a lakk amul yére amul dàll amul dara lépp a lakk man maa ngi lii ci mbedd mi lañ ma ko joxe caleçon laa wàccee suuf dàll yi léegi lañ ma ko aal mosol ak Seydina Mohamed. yile dégâts matériels nag anam bu doy waar yi victime yi nekkee tax ba dëkkandoo yi di sàkku ndimbal ci population yi rawatina ci autorité yi ngir rekk ñu mën a amaat dund bu ñëw. mooy ñu dimbali leen ndax mbir la boo xamante ne kenn ñaanalu ko boppam balaa nga koy ñaanal sa morom sax kenn du ko ñaanal benn doomu aadama kon loolu bu amee kooku dafay jar ñi koy dimbali te ndimbal bi ñi ngi koy xaaree ci ñëpp. rawatina nag ci nguur gi ndax comme ñoom la yàlla jox doole boobu amaana kuñ dimbali rek sa mbir sotti kon loolu moo tax ñi ne rawatina nguur gi. ginnaaw biñ ko inauguré juróomi fan ci weeru décembre bi ñu génn mbir mi ni mel mi ngi fay door a am victime yi nag nekk ci état bu doy waar ba tax ñu évacuer leen ca l'hôpital cité Mamadou Diop ak dalal jàmm.